ñëpp loolu moo di suñu solo gannaaw bi it dale ca président yi fi jëkkoon a nekk te yàlla atte léegi mu tële ba bàyyi teg ci Abdou Diouf ak ñi mu fi nekkaloon ak yéen ci seen bopp mu di Habib Thiam ak kilifa ñi nga àndal ñu ngi leen di sant gis nañu seen taxawaay ak seen i ndimbal ak ndox ak dund ak yépp loo xam ne ni def ngeen ko ngir dimbale ñu ko pour ñu terale ko gan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot suñu loxo ñu ngi lay ñaan ni ngeen ko yëge su ngeen demee ngeen wax ko Abdou Diouf ne kontaan nañu yàlla na bu leen tëlee def lépp loo xam ne ni ba ngeen ko def ci wàllu yàlla ak jaami yàlla yi loolu ci la lépp nag te moo di li nga xam ne Serigne Cheikh wax na ko def ko abrégé rek waaye wax ju yaatu la ma def na ci dégg lu bari li ci def ñu di ko wax moo di li Serigne Cheikh wax ci waxam ñu gën ko élargir amu leen lu dul ñun amuñu lu dul yéen nit du kontar boppam nit du fappaake di jam boppam gouvernement lan lañu wax du gouvernement Sénégal lañu wax est-ce que ñun bokkuñu ci Sénégal naka nit di ñàkkee bopp wala muy seetaan koo xam ne kii gaal gi mu nekk amul geneen gudul moom ci la biyam yépp nekk ak famille am mu janloog nit mu ne daf koy torpiller mu ànd ci ak moom manul nekk ndax as-safin al mulku wal mujtamau wad diinu wal usra kas-safina was-safinatu in lam yakun laha qayyimun aw kaana laha wa lam yaqum bi masalihiha yusiku an taghriqa aw tankasir société bu mu doon famille bu mu mën a doon ak diine ak gouvernement bu mu mën a doon nee nañu bato la il faut que mu am capitaine Loncourt bu ci nekk su ko amee ba noppi te capitaine ba ne yàccit ñaari yëf rek kay mën a am gaal gi dal ci lëf sawire wala mu yeboon yëpp di yal nañu yàlla musal ci loolu te bëggal lu ñu loolu Sénégal kon ni ko Serigne Cheikh waxe ñun ñëpp kenn ku nekk am nga wàll ci Sénégal nañu takku bàyyi boolente bi bàyyi waxante lu ñaaw bàyyi njort yu ñaaw ci suñu bopp nañu rafet njort ci suñu diggante ak suñu boroom rafet njort ci suñu diggante suñu kànd mën a neex la tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه suñu borom ne bu leen def tiraillement su ngeen defee tiraillement da ngeen def échec su ngeen defee échec da ngeen perdre seen i biens yi ngeen am suñu borom defoon nañu sutura même ñi nga xam ne bokkuñu woon ci l'islam bi ñu ngi koy gëstu di ci tabbi ak di jox l'islam li mu moom di jox suñu prophète li mu moom mu di sallallahu alayhi wa sallam kon jullit yi nga xam ne ñun yàlla baaxe nañ binduñu te waru jox ñu xel te waru jox ñu wér te waru di ñu wattu guddeeg bëccëg te waru fexe ba def ñu di jullit gëm ko nangu ko ne mooy suñu buur te waru ko kon war nañu delloo yàlla njukkal nan lañ koy delloo moo di ñu taxaw suñu diine taxawante ci suñu bopp yërëmante te bàyyi te xali ko xeex tariqa yi l'islam a ko coiffé nit bu tëddee ci bàmmeel ba ñu ko suuloon dox ñeent fukki jéego malaaka yi ñëw duñ ko wax ne ko ban tariqa nga nekk wa ma diinuka wa ma kitaabuka man rabbuka wa man nabiyuka kan mooy sa yonent lanay sa téere lanay sa diine kan mooy sa borom soo tontoo te tontu la jub fa yàlla tarixa nga ca biir loola su loola yàqoo tarixa amul fu mu teg banqaas du mën a am mukk te dattaamul yi ci def caaxaan nekk la bala ñoo xeexante di tojante bopp kenn ku ne góorgóorlu ci service bi nga xam ne yàlla moo ko gàll ci sa loos nga fexe ba def ko naka yàlla bëggee te bañ ko def yow na nga ko bëggee su loolu amee su dëggoo rek xol yi dana laab ñu bëggante waaye boo xamee ne sëriñ si dañuy xeex fii kenn ku nekk say taalibe bi di la yëkkati di daane sa morom nga kontaan ca jaaduwul politiciens yi su fekkee ne ànduñu boole seen bopp nekk benn xanaa kenn ku nekk di wutal sa bopp di daane sa morom gouvernement bi du mu taxaw taxaw bi du sot yàlla ñu ànd ñoom la moo ci ñoom la taw pour dimbal leen Seydou Hadj Malick dafa daan wax ne
Malick kat kenn la mën a wattu réer tëdd waaye reer fab sa tànk Malick mënalu ko dara reer fab sa tànk mënalu ma ko dara kon nag yal nañu yàlla dimbale boole xol yi dimbale kilifay l'islam bi teg leen ci siratal mustaqim ñu fab seeni nos ak seeni sëriñ teg ko ci loxol rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ommat ñu bane yàllaa ngi ñu teeri bu rafet te bañ di teeri xulo ndax am na collaborateur boo xam ne ëllëg noonu lay juri al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin kooku yàlla ko wax xam ngeen ko bu baax am na amitié goo xam ne gi ëllëg ak noonu lay soppiku lu dul ñi nga xam ne dañu àndoon ci ragal yàlla bennoo bàyyi li yàlla tere nekk ci li mu bëgg te itam sama borom yi cité ay nit ñoo xam ne dañu àndoon fii ci adduna ndeke ànd ba du dëgg ci seen diggante ñu dem ba ca kanamu yàlla di fa xuloo sama borom ne leen la taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id ma yubaddalu al qawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid fii du bésu xuloo tey wax naa ba noppi te lii waxoon naa leen ko te man sama wax kenn du ko jël ba wéy na kon nag yàlla boole xol yi te itam Habib ñu ngi lay di ñaan nga wax ko président kilifa ñi ngeen def ci bopp réew mi ñu di leen jàppale ñi leen di lëjal di damm seen loxo di leen def looloo xam ne di jaaduwul da ngeen di wax président carrément yéen ñëpp ngeen bokk ci taxaw kenn ku nekk fa mu nekk ngeen jox ko baat bu wóor kenn bañ a damm loxoom ak di yàq la muy lëg